La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kon jamu koku xamni motax yalla bi niñu neena jami ni ko muna def mok lu doon ñu top yonente bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yonente bi nga xamni mom la yalla tan yoniko pour mu ñew jangal ñu naka lañuy jamo borom bi subhanahu wa ta'ala. Kon lepp lu yexeti jamu rek ñi koy jele ci kan moy ci kenn rek lañ ko muna jele te moy yonente bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lol motax mu ne fa huwa tariqul ladhi bihi na'rifu ahkam rabbina mom de yonam yi mom yonentou bi ben moy ben yon bi nga xamne si lañi kami atté borom bi subhanahu wa ta'ala wa nata'abadu li rabbina ala basiratin kama amarna la subhanahu wa ta'ala kaw am kama arada subhanahu wa ta'ala. Kon suñu bëgge jaamu yalla jaamu ko xamne da fay teggu ci kam kam bu leer nañ bu joge ko ci borom bi jaamo ko mom yalla comme nim ko da bëgge mom yalla lolu fop ñu top yonent yalla Muhammad sallallahu alaihi wasallam nena war rusulu inma kanat muhimatuhum tawdihu tariq lil ibad nena yonenti yeb sen nitte yeb moy ñu leral yoon wi nga xamne mo jëm ci ngeermane yalla ñu leral ko jami yalla yi ndax jami yalla yi mëna jaar ci yoon yoyu lool motax mo ni likay yata'abadu li rabbil ibad ngir ñu mëna jaamu bor bi nga xamne moy borom bindef yeb kon nena فلا طريق الى وصول الى الله والى تحقيق الدين الله الا بان تتبع محمد صلى الله عليه وسلم نينا كون بن يون دو مونا ام يون و خامن دا فاي اك تي يالا يون و خامن دا فاي دكل دين يالا ني ني نينا لولو ام دو مونا ام بن يون لورول ني توك محمد صلى الله عليه وسلم وان تعلم ان من حصاه aw anna man asaw daqala an-nar way tam yow julit bi war ngay xamne kep ku bay yoonu yoonu bi rek koku bu dee ci yoon mom jaar mom safar la jëm ak kum ak keneen ku meuna top na kep ku bay yoonu yoonu bi sallallahu alayhi wasallam ak yoon mu meuna jaar ak ku meuna jaar yoonu ku meuna jaar ak nu meuna oyé koku waye koku mom bu dee ci yoon bu rek safar la jëm neena wa man ata'ahu daqala al-janna waye kep ku top muhammad sallallahu alayhi wasallam dana dugu aljana. Kon masale ñaaral bi ci ay jang non moy istadala musannifu ala hadhihi almas'ala bi qawli inna arsalna ilaykum rasula ila akhir alaya wa qawluhu wa bilan ay shadidul mahlaka ndax yalla neena man yalla de yonina ci yeen yonent yalla muhammad comme nima yoni won ci firawna ni tam ya yonent yalla musa waye na firawna bamu wedde musa ak mom ak ñam andatom yalla neena man yalla di halak nako ala kande bo xamna ni bu maga mag la da moy labal nako ci bi geega mom ak ñam andatom kon aqadna aqdan wa bilan bima shadidal muhlikan shadidan muhlikan ala kande bo xamna ala kande bu tak la bu metti wa dhalika anna la amra ka firawna wa junudahu fil bahri yalla tabarak wa taala laban na firawna ak sardar sardar yi andu don yeb ci biir geej ga hina ma kafaru bi musa waxtu wi nga xamne ni ñom weddi nañ musa mi nga xamne mom la yalla yoni ci ñom kon lolu lesi nañ yalla di jox neena kon kep ku yoni weddi na yalla rek yalla daf lay halak yalla muy kopp wa mak ak julit yi ne kep ku baye yoonu yalla rek yoonu yoonu bi rek xamal na yow yaangi jaar yoonu halak kadde comme firawna nan nako yalla defo na nitami mo tamone analaha yuhlikum fi dunya wa fil akhirah ma'alum ila nar neena yalla alak na len de waye nak yawmal qiyam sen muñ moy nek safara kon lolou lañu yalla di wax ci aya bi ni neena kon wali ajali hada ngir kon li kon fal wajibu tijahul anbiya ittiba'uhum kon war nañu ñun ñep suñu digënde ak yonenti yalla yoni ci ñun moy ñu tok yonenti yoyu ñun julit yi war nañu suñu digënde ak muhammad sallallahu alayhi wasallam moy ñu tok ko li ñu war moy ñu tok ko ndax moy ko de ala kande lay ñu fi way ala kande lay jox ele yowal qiyam wala ibadatullah ala muqtada ma bayyanahu al anbiya neena jaamu yalla daal
moy nga jël li yonenti sa sam leral wa kon ñettali masala ci ayat bu jang moy neena fi hadhihi almas'ala ma yata'allaqu birububiyyah wa neena ñettali masala bi neena mu fay jangale walu tawhid bu ñu wa tawhidur rububiyyah tawhidur rububiyyah rek moy nangone yalla moy borom bi moy warsagal moy ray moy da moy moy febarlo moy cieñ guddi di wacce taw neena mas mu fay jangale lolu tam waye neena wabil uluhiyyati mu ne mu ngey jangale tam fofu tawhidul uluhiyya moy jamu yalla kesse lepp lu xeti jamu ñu deggel ko borom bi subhanahu wa ta'ala haythu qala fi rububiyya mu ngi wax nak ci walu tawhidur rububiyya ne anna allaha qalaqana wa razaqana yalla moy bur bi nga xamne moñu amal moñu warsagal kon moñu amal gogu ak moñu warsagal da fay tektal tawhidur rububiyya ndax yalla moy ki bind moy ki wacce warsagitam te li de tawhid la ko xamne mom mo jitt ci tawhidi waye li rek du doy ci julit bi pour mu meuna nek julit ndax heferi makkaya ñom abu lahab abu jahl ak ñeñ andalon ñom ñep gem nañ ne yalla mo len bind gem nañ ne yalla mo len di warsagal waye lolu dugulul len ci islam lolu muccalul len ci mbugalam yalla tabarak wa taala ta borom bi wax nañu ci alquran ni wa la insha'atuhum man qalatuhum la yaqulun allah solen la ye yow muhammad ñom heber yoy di jam ay xereb kan mo len bind da lañ wax ne yalla mo len bind duñ wax seen xereb wa yalla waxa nañu ci benen aya ni solen la ye kan mo bind asmani jurom ñar ak suuf la yaqulun allah lolu ñom ñoy tontu lolu wala insaatu man qalaqa as-samawati wal ard la yaqulun allah kon tawjid gogu rek du doy waye da na ko xame ne yalla moy ki bind yalla moy ki warsagal moy dundal moy ray lepp mo koy def kon nak li ci wara teggo moy jaglel yalla mo meun ak jaamu yalla lepp lu nga nang koy jaamu nang koy wetal lepp lu xeti jaamu nga defal ko ko mom yalla tabaarak wa ta'ala su boba dem gi nga gem ne yalla mo la bind mo lay warsagal mu soga meuna am jeri lol motax hebe yi nga xamne ñom lay sa sam don teha don jihada ñom ñep nangul len tawhid rububiyya wa rububiyya gogu nonu taxut ñu dugg ci islam waye nak so ko le tay juliti legi rububiyya bi sax problem ñaata julit ñoy ñi nga xamne tay gemuñ na seen warsak yalla mako yoy gemuñ na seen warsak yalla mako yer gemuñ na seen dundu mu ci loxol yalla tabaarak wa ta'ala fokk nañ ne seen dundu dal pour mu guddu fokk ñu dem ko di leneen luñuy tak seen yaram ñi nga tak ay beñen ñi nga tak ay téré ñi ci yenen ñi di sang ci johnson yi di ek sax ci garab di sang lool yeb ngir warsa bu guddu wala fan bu guddu ta ay julit ñokoy def ta heferi makka yi nga xam ñam nekk ñoon julit ñom gem nañ ne seen warsa ak yalla koy joxe gem nañ ne yalla mo leen bind seen dundu ak seen de yeb mu ci loxol yalla waye loolu tax ñom ñu nekk muslim waye tay ñi wax la ilaha illallah tay ñom ñoo ñoy def yu melni yeb tay xéti bokalé yeb tay kon so ko le kon julit yi bari tay ñu ci biir bokal da julit yi bari tay ñu ci biir bokal kon lor mo tax mu ne ci biir masala bi yalla mu ngi wax ne wala borom tere mu ngi wax ne anna la qalaqana wa razaqana yalla moy ki ñi bind ta suñ dundu ak suñ de lepp ci loxom na nek neku ci xol kene motax ibnu abbas yunus sallam ko don jangal ci hadith bobu ni law anna ummatan ittamu ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uka ila bi shay qad qadara lahu lak wa law ittamu ala an yadruka bi shay lam yadruka ila bi shay qad qadaba lahu alayk rufi'at al aqlam wa jufat as-suhuf li yunus sallam don jangal ibnu abbas tawhidur rububiyya nako xet bi yeb buñ dajé won pour jeriñ la lo xamna ni yalla dogal ko ci yow neena ko duñ la mëna jeriñ lolu mom waye xet bi yeb buñ dajé won pour lor la wala pour xeñ la lila yalla wara jox neena lolu kenn du la ko mëna xeñ waye kenn du la mëna lor kenn du la mëna lay lulul sa dëgg lulul li yalla bind ci yow te yalla bind na mbir yeb ba paré rufiyatil aqlam ba jafati suhuf qalima daagam doon bindé wawna te bindé ma bindé na lam doon bindé ba paré te lepp lu bindé lu moy am kon julli bi fi la wara tek tankam gëm né dundam war sagam ak lepp mu ci loxol yalla tabaarak wa ta'ala bala mu ñëlako yalla bi yunus sallallahu alayhi wasallam neena
doomu adam bi mu amé ñeneen ci wër ci biir yaayam ci la yalla yoni ab ben malaika mu ñew bind pour mu bind ñeneen ci bir bind adjalam moy mom su juddo ñaata at lay am sa do ñaata at lay dund wala ñaata wër wala ñaata tees bind war sagam lu mu wara am yeb bind ku texale nek wala ku texal di lay li yalla bind nako ba ci biir bala nit ki di judd ci kon biir yeb yalla da ci pare ba pare su ko defé julli bi da fay dundé nonu gëm né du namak leppam ci lo fal borom bi la nek subhanahu wa ta'ala lo motax mu ni anna laha qalaqana wa razaqana wa walam yakuna hamala bal arsala ilayna rasulan faman ataa wa dakhala janna wa man asaa wa dakhala nar kon fofu itam benen point mu fa manam tay yoni bari nañ lor yoni bari nañ manam tay ñi ñi ngeen misal ñi ne yoni yobu ñi ñi aljana dafa bari waye diine mom waxul lolu alquran waxul lolu alquran ben yoon rek la juñi ne kep ku bëgg dem aljana yoon bobu ngay top da moy yoni kan moy muhammad sallallahu alaihi wasallam amatu benen yoon bu ñi mëna jaar pour dem aljana loolu lañ jaar yoonu yoonte bi sallallahu alaihi wasallam mbolem yoon yi ñu sos ki ci ko yeb diko hooy yoonu yalla wi te nekkul mu wuté yoonu yoonte sallallahu alaihi wasallam yoonu yeb yalla close na waxuma la yoon yi waye yooni yoonte yi ñakk ye yoonte yi yalla ñakk yoon yi ñom nuh ibrahim musa isa yalla ba mu yooni muhammad sallallahu alaihi wasallam dafa close yoon yeb alquran ñew folli téré yeb sariya mi ñew folli yenen sariya yeb yalla nak ne kep ko ku yoon ku fekke dundi yeen wala diine yoonent bi manam duma nangoti kenen di jamo kenen di ma jamo ci benen yoon bu yoon yoonent sallallahu alaihi wasallam wamay ghayra alislam diinan falam yuqbal minhu wa huwa fil akhir min alqasir kep ku nek ci benen yoon wala ci benen diina bu islam difa jamo yalla donte yoon wowo nonu yoonent yi passé won la yalla neena duma ko nam lutax moy borom bi subhanahu wa ta'ala dafa tan muhammad sallallahu alaihi wasallam yoni ko ci ñepp ci ñepp la ko yoni dem ko yoni daf na ko ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira mo xat ne qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an yalla nako yow muhammad dama la yoni ci ñepp bima la ebal dama la ebal ci aduna bi yeb ci neek do mo adama mbolem kuy dundu fekke sa dina yoon lu mu wara def moy baye lam nekkon yeb dal yow top la ko rawati na janaabu yunus sallallahu alaihi wasallam ñu ngi na xal lu yoon wi jangale dina ji mu leer nañi lepp lu yobbu nit ci aljana yunus sallallahu alaihi wasallam leral nako lepp lu yobbu nit ci safara mu leral ko legi nak de juliti amatuñ dara luñ wara def lu top yoonu yunus sallallahu alaihi wasallam top yoonu yunus sallallahu alaihi wasallam lepp lu wuté ak yoonu yoonte bi ak ko mëna essi koku eleg yalla du la laaj mbiram yomal qiyam lolu julli def ci wara am fulla ak fayda keren ko fi top itam yalla du la laaj mbiram kon keren koy top fexel mu depp lam koy topé mu depp ak sunnay muhammad sallallahu alaihi wasallam su fekke essi na lo xamna ni wuté nak sunnay muhammad sallallahu alaihi wasallam koku ben julli war koy top ci lolu ndax so de yalla dula laaj mbiri ko turi fam ni yeb fofu la fi la yeb di way suma serigne ak di way suma liyet yeb fi rek la yeb xam nga kan la yalla taaj laaj ci doom arabi bo de ci mit bamil di kenn rek moy muhammad sallallahu alaihi wasallam man nabiyuka naka nga defone ak goor gama yoneul ci yeb su fekkone yow yaangi fekke yow da ngay tundu sa tundu yeb ya ko teunk won ci top suné muhammad sallallahu alaihi wasallam bes bobu sa tontu dina neex bes bobu sa tontu way su fekke da nga replacer son keren ha ci yoonu yoonent bi sallallahu alaihi wasallam jël keren te ko ci place yoonent bi allah akbar bes bobu do mëna tontu mokki bes bobu do mëna tontu kon lolu la julit bi ko def gëm bu baax xamné keren ku ñuy top fe da fay top muhammad sallallahu alaihi wasallam su baye yoonu yoonte bi sallallahu alaihi wasallam baye ko fa sandi ko fele top muhammad sallallahu alaihi wasallam li la yalla wax ci alquran borom bi neena ni laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allaha wal yawmal akhir
gëna yoonu ci yalla bi moy suñu roy way moy suñu exemple ñu def kep ku yaakar yalla gëm yowmal qiyam ben roy way nga moy muhammad sallallahu alaihi wasallam koku lañu wara jang sunna koku lañu wara jang nam doon jaamo yalla ak lam doon jaamo yalla ñu jaamo ko yalla gis nga julli gi wax nañ ko fi yoonu saasam julli na ba bare ne sallu kama ra'aytumuni usalli waye mu ci julli rek tuddi yalla ye wirde ye yeb yoonu saasam mo ñu jëkkay def lu nam doon wirda nga wirdaanu lam doon wirda nga wirda lu la nam ko doon defé nga defé ko nono lim yum jëlon nga jël lim yoyu bul ci eppal bul ci wañ ndax yalla tabarak wa taala lam bëgg pour ñu jaamo ko ko lolu la yalla la daal di jël natale ko bam paré daal di ko jox yoonu saasam ne ko demal nga jangal ko jaan mata lego li wax nañ ko do manam lego li mu wacci yoonu yoonu tibbi saasam te yebul ko ndax ñen ñi da ngay dégg ni astaghfirullah la ilaha illallah yoy lolu nak la moy nekké bi da way soko defé neneen mu wuté nako yoonu saasam jangalé bi da duguna soko defé neneen mu wuté nako yoonu saasam jangalé bi da duguna ndax am ngeen jangeen hadith bobu ñett ñoo ñewon ci kër yoonu tibbi sallallahu alaihi wasallam don laaj soxna yoonu saasam nak la yoonu saasam di jaamu yalla ci kër benen ko netale kenn ku nek xeb lolou xeb popam ni way na xam na ndigam yoonent bi la yalla jegal ay bakkar ñu passé bi ñew mom muy def ni kon ñu ñu wara def kenn ki na mom day continuer di wor ci dundam dootu dogati xam ngeen na or mom jaamu yalla du jaamu yalla waye neena mom da fay or dundam yeb dootu dogati ki ne mom ha amadu soxla ci jabaram pare na ci sey ki ne mom day jut guddi yeb lay jut day julli guddi yeb ku nek dal saf bopam lo xamne ni yunus sallallahu alaihi wasallam jangale ko xam yene julli baxna wa yunus sallallahu alaihi wasallam si gatal bim dege ñooñu daf leen ko leen dege na yene wax li ak li ak li ak li ñu ne ko waaw mu ne ma leen gëna ragal yalla ma leen gën fi yalla waye man de damay hor di dox di nafila di neew di sey samay soxna da kepp ko xamna ni bayina suma sunna si ko ko bokul ci man wa suñu ko def ñu doon waxe moy ndax julli baxu julli baxna wa lu tax ñu ñu wacce sunna bi moy dañ ëppal dañ ëppal kon so ëppalé ci diina rek wacce nga yoonu yoonu sallallahu alayhi wasallam te ëppal gogu da fay tax yalla li ngay def duko nang li ngay def yalla duko accept ndax comme yalla waxna le diina ji daf ko régler mom yalla nam bëgg pour ñu jaamo ko ko ak lam bëgg pour ñu jaamo ko ko ak nim ko bëgge lim yaak yépp daf ko jox yoonu sallallahu alayhi wasallam so bu ko defé yoyu julit bu nekk war na koy baye xel bala ngi koy réral diko essil lo xamné diko sax lo xamné ni yalla tabaaraku ta'ala diglé wu ko yonalu ko lolu motax téré bi ni wax lolu motax mas'ala bu fofu la ngi am moy annallaha khalaqana yalla moy ki ñi bind amal ñu keneen ko fi top te ko place yalla ko bindul la amalul la dundalul la deful la ngay gis deful la ngay deg joxul la oxygène bindef la comme yow mom ni mu wara jaamo yalla non nga wara jaamo yalla kon yeen ñepp da ngeen wara and dem jaamu borom bi jembalu ci yalla tabaarak wa ta'ala mota balkhis ba nga xamantene suleyman war nako bem bëgg bem ñew bu tuub ya si yalla subhanahu wa ta'ala lan la waxon dafa waxone aslamtu ma'a suleyman lillahi rabbil alamin waxone as jebal wu ci suleyman de suleyman mo yonent bi waye bem ñewé pour jebal mom balkhis dafa waxone jebaluna man ak suleyman yeb kan si yalla subhanahu wa ta'ala waye legol nga gis julit bo xamne da fay jël bopam jebal ko ci doomu adam wala ci mbindef na ci wali wala ci borom xam xam nga ne ko jebal na la sama bop yow la yaakar aduna ak alakhir lolu lu graw la won bu oyef la ci lamagn waye lu graw la ci yalla subhanahu wa ta'ala nak nga jebal sa bop aduna ak alakhir ko bes koy de sa du ko yek mu nga fele ya nga fi di nga febar du ko yek waye fakk na lu wor mo nga jebal sa bop bur bo xamne mom day dund te dude bu day gis mbir yeb di xam lepp katanam am fu doore am fu em koko soko jebalé sa bop di nga xamne jebal nga sa bop ko xamne ni ma sha Allah borom doole la borom katan la borom man man la kon sew sew yi yeb mom la borom téré bi di jangalé pour julit bi éw baye xel dinam baye xel manam pass passam limuy gëm ndax diina ñaari mbir la
pas pas ak jëf pas pas moy li nga wara gëm sa xol bi ni nga wara bëgge yalla ni nga wara ragalé wëkkelu ci mom yaakaar ko lolu do ko do fa tek ken mu yalla nga wara gëna bëgg ci lepp yalla nga wara gëna yaakaar ci lepp yalla nga wara gëna ragal ci lepp lolu motax yalla dañuy wax nak amna doomu adama yo xamna ñom amna doomu adama yo xamna ñom ñom de jël nañ ay dendaalé moy jël nañ ay ñeneen tek leen say ne ñom ñoñu lañu gëna bëgg wala ñoñu dañ leen di bëgge comme ñu bëgge yalla subhanahu wa ta'ala way amna ño xam na ñoñu lañu gëna bëgg borom yi wamina nas man yattaqizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah la ilaha walladheena amanu ashaddu hubban lillah borom ni amna ci doomu adamay ci julit yi sax ño xam ne jël nañ mbindeef tek ko place yalla tolé la ko yalla subhanahu wa ta'ala bëgg mbindé bobu comme ni bëggé yalla wala nañ bëggé mbindé bobu mo raw sa nañ bëggé yalla subhanahu wa ta'ala ay borom bi ne walladheena amanu ashaddu hubban lillah neena ñi gëm yalla mom gëm ku wër ñom yalla lañu gëna bëgg ci lu ne yalla mo leen gëna seen baay mo leen gëna seen yaay mo leen gëna seen jaba mo leen gëna seen doomi mo leen gëna seen alal mo leen gëna seen bop mo leen gëna li tam seen sëriñ ak seen lepp waye nak mune walaw yara alladheena zalamu iz yarawna al'adab anna al-quwwata lillahi jami'an ene deug doñ kat yoyu ñi bokal ak yalla di jël keneen wala leneen di ko tek place yalla ci mbeugel borom ene suñu gisoon ki rek yowmal qiyam lay xew iz yarawna al'adab waqtu bi nga xamne dinañ fess ak jahannam borom ene xamne anna al-quwwata lillahi jami'an xamne bis bobu kartan doore yalla rek mo yalla rek moy borom kartan inshallah lool motax mune fañuy muju ñom ñooñu dañuy kenn ku ne dañuy bindi man lool motax mune istabara alladheena tubu min alladheena taba wa ra'u al'adab wa taqata'at bihim al-asbab borom bi xamna li haqu yëm ñu ko wax ñu préparé buñ bokk ci ñooñu neena ña doon topé moy talibé dañay dëñtelu ci ñañ doon top ci kalifé ñu doon top tegone len place yalla nañ wax na suñu yeboon wala suñu delwaton aduna duñ len top wala duñ len tek place yalla subhanahu wa ta'ala ko defé nak borom bi ne bis bobu ñom ñep ci lañuy perte daal dem ci xam yalla yalla mu sa ci ko li yeb yalla mu ko wax ko firi suñu bot mu ko wal bala ñu dembe mir mo egg ci mir mom non yalla yalla defal jega top yalla may ñu tawhid may ñu wétal yalla tabarak wa ta'ala musal ñu ci lepp lo xamna ni bokale la ak xetam wa ma dalika la bi aziz wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.